arab nag daf ne wa ma shahidna illa bi ma alimna. nit du seede mukk lu dul li nga xamante ne moom la xam. bu ko defee ñun li ñu xam ci suñu waajur di alxaaji Njaga Njaay ibnu alxaaji Soosa Njaay yaakaar naa ne lu ñu cay wax rek lu dëgg lay doon, lu leer naññi lay doon it. bi ci njëkk mooy digganteem ak njaboot. lañ cay njëkk a seede mooy mbooleem ku mu jur alxaaji Njaga fexe na ba li nga xam ne moom la diine laaj mu def ko ci yow, mooy bi nga xam ne mu dugal la nga jàng daara. waaye bu yemoon ci daara ji rek tey ji mën na am tardement ci njabootam. fi jamono toll muy njàngum école ku mu njaboote yi tamit amuloo tardement ci côté boobu. kon premier seede bi mooy njabootam fexe na ba teg leen ci ay conditions yu leer nañ, mooy jàngal leen, xamal leen. duma taawam waaye nag li may nekk ak moom bariwul. mën naa ne ci njaboot ñi ñu koy nekkal moom li tax ma koy teg fu wér mooy 98 fekk na ma ànd ak sama papa ñuy gàmmu ji. ba ma dalee ànd ak sama papa di gàmmu ji fii may wax ak yow ñaari gàmmu laa mës ta fekkee ci gàmmoom te dafa fekk ma nekk bitim réew. kon man ak moom xam nañu ci réew mi, xam nañu ci bitim réew, ci ànd ak moom di tagg yonent bi ba ñëpp bu ñu déggee Ibrahima Ndiaye ñu ne xanaa mooy doomu Njaga bi wala mooy taawu Njaga. loolu nag sante naa ko yàlla, du lu ma sabab, du lu ma organiser, waaye lu neex yàlla la. ñuy ànd ak moom nag ci ay gàmmu gis ay comportement yoo xamante ne gëm nañ ne ñun mën nañ ko caaroy waaye duñ ko ci dab. ba ca njëkk mooy li tàggatu yonent yi di def tey ci dem di gàmmu di laaj alal. macha allah yàlla dimbali na ko ci ba loolu dalu ko. moom alxaaji Njaga mooy musta gàmmu laaj kenn benn dërëm. loolu musul am. musta am mu gàmmul nit laaj la alal. musta am mu gàmmul nit laaj la transport. li ko may nag waajuram mu sell wa alxaaji Soose Njaay moo ko waxoon ne ko alxaaji Njaga lii ñu tuddee gàmmu yaa koy def ba bàyyil ko sa bopp waaye du pexe. mu nekk li ñu moom alxaaji Njaga ne keroog bi mu ñëwee di tàggu waajuram alxaaji Soose Njaay borom doxoo ba ngir dem Makkatal Mukarram ci suñuy nopp nee na bi ma ko tàggoo daf ma dóor pes. moom borom doxoo ba nee na taxawul juróomi minute di ma déglu ndax dinaa wax ma sëgg rek. nee na ba mu yàgg ci mbaax ga mu reetaan ne ko alxaaji Njaga mu ne ko sa tarbiyu mat na. ay lii ma la def boo ci waxoon kàddu dootoo am lu baax ci àdduna ne ndokk bi nga amee dal xam ne maay sa waajur maa la ko war a def. waaye alxaaji Njaga ñaara la yóbbu màkk. alxaaji Njaga mu ne ko waaw mu ne ko ñaara la yóbbu màkk. ba ca njëkk mooy nangoo liggéey xëy liggéey te loolu ñëpp xam nañ ko ci bi muy nekk Sotrac. liggéey rek la xam ba xëy jugee fa ak tagg Sayyiduna Muhammad. mu ne ko ñaar yi moo la yóbbu Makkatal Mukarram. alxaaji Njaga na nga wér ne bu fekkente ne xol bu sedd ci waajur mooy nangu ak liggéey, nangul ne incha allahu taala sa aj dina nangu. alxaaji Njaga ndax ñaar yi rek la yóbbu Makkatal Mukarram. kon fa tabarakallahu yàlla dogal na lii lañu xam ci moom muy nit ku dëggu nag, nit ku am principe. fa tabarakallahu ci mbiram yépp ba ku ko xam ci loolu nga ko xam. ci loolu la ñu yar, moom la ñu nàmpatal, moom la ñu jàngal. fonk it gàmm. damay wax ne gisuma man ci réew mi ku gën a fonk alxaaji Njaga Njaay gàmm. ñun dañoo mujjoon dem ba daanaka fitna la ñuy am ci bu ñu waree gàmmu ji ndax taxawaay bi mu ci am ak fulaal gi mu fulaal gàmmu. waaye tey résultat bi ñëw na, def na ko ba tey toog ci jallu waajuram bii di alxaaji Soose Njaay borom doxoo ba te yàqul ci liggéey bi dara fa tabarakallahu. kon alxaaji Njaga ngi noonu di nit ku baax, di nit ku dëggu, nit ku fonk njaboot. kon mu ngi noonu bokk na ci témoignage yi nga xam ne dund nañ ko ak moom
nekk na ci tawat ngir fonk gi mu fonk yonent bi mu metti lool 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 lii ma lay nettali ci at ya ca ginnaaw la, ndax boobu fekk na Tafsir Gaye mi ngeen di dégg moo ko daan firil gàmm. ñu war a gàmm ji ca fu ñuy wax cëddeem Ndakaaru. keroog feebar bi sonal ko lool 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 bu ñu toogee ba boor 11h minuit ci wàllu préparation ñu xaw a yéex. keroog dafa xaalu ba moom moo jugal boppam, mën naa ne dañ ko woma teg ko ci table bi, waaye mu dem gàmm ko ba mu jeex ci la ñuy doog a xam ne moom wérul, ngir fonk gi mu fonk gàmm ak bëgg gi mu ko bëgg. dina ñuy wax nag ne Ibrahima ma ne ko labbayka mu ne jekk na gune moo gëm woon na. maanaam ngay dem ci bërëb am beneen bërëb bu ñu la woo boo xam ne moo gën a xoom, nga xam ne fii laa war a dem moo gën a jekk ci dem fële, mu ne moo gën na oom na. kon ñun bu ñuy wax ci moom sax mën nañoo ëppal, waaye ñu yem foofu rek, ndax loo xam ci doomu aadama wax lépp lu ko dal rek yow la. wa ma zalika alallahi bi aziz. ma dellu siwaat rek ci nag xew-xew bi di wax nag ci koo xam ne wax ci moom yombul, ndax itam dafa nekk sunu mag nu fuuf, ndax ku mel ni alaaji naar radiyallahu taala anhu wa ardaahu, alaaji alin moom ak sama mag jii di xalifa alaaji Njaga Njaay ak samay mag ku mel ni man Maodo dañu ma waxuma ci ay at, waaye mag ak jur lay doon, dañ ma mag goo xam ne nii dafay ëpp ak mag rek yem ci. kon dañoo judd noonu rek xàmmee ko muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàgg bi nga sama bay lool muy bay soose, ndax moom li nga xam ne mooy taxalit du ko def, mooy ci tagg yonent bi muy def ci wàllu eeru woy bi nga xam moom lay def du ci roy benn tàggkatu yonent bi. bu boo ko déggee nga ne alaaji yàgg kat lii muy woy mook diw dafa mel ni diw, dafa yore mbiram boppam moo xam ne boo ko déggee rek boo ko déggaatee dangaa ñëw déglu ko moom. loolu nag dafa doon lu am solo. man bi ma nekkee ndaw itam ñu nekkoon ci daayira yi di def tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man moom laa mës a jël préféré li nga xam ne moom mooy kaddu bi nga xam ne, ndax kaddu bi mu doon yëkkati ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ma tàbbee woon yàlla rek moo ko xam. te it noonu la defee ñu bari noonu leen tabbi, yàlla def na ba keroog may bay yu mel noonu bi sama papa génne àdduna, yàlla def na ci moom laa doon def taqalit, maanaam ci moom laa doon roy. mu doon it ku yaatu, doon koo xam ne itam yàlla daf ko may xel, may ko xalaat, waaye may ko ak yëg, mu am yëg-yëg ci nit, yëg-yëg boo xam ne fa tabarakallahu dafa yomboon nga gis ko. ndax man bi may nekk Dakar di fa faral di nekk boobu amaguma sax soxna, bu ma ñëwaal Dakar maa ngi daan daal unité 16 ci sama mag alxaji Aliou Naar Njaay, boobu ma nga fa laa daan daal ba yàlla def sama mag daal di tukki moom alaaji Naar, ma daal di ñëw di daal kër sama mag alaaji Njaga. waaye góor gi sama baay daf ma daan sirwaye fu ma dem Dakar da koy xam, waaye fu ma nekkee kër alaaji Naar radiyallahu anhu wardaahu du wax dara, bu ma nekkee kër alaaji Njaga du wax dara, fa laay nekk fa ak ay soxnaam ak i njabootam, ma di fa dal diiran li nga xam ne moom la sama mag alaaji Naar def ko diwaar ba ni mu ñëwee jamono boo xam ne ni ñëw naa Dakar rek foofu laay dal ci saalam boobu fa laa daan fanaan. yàlla def ma xam fa lu bare, waaye ci yitte ji mu am mooy fi mu nii bu timis jotaal day génn ci biti ma daal di ñëw toog, dañuy nekk di waxtaan te loolu mënoon na ko ëppaleel boppam. su ma ñëwee sax di ko nuyu da lay nuyu rek daal dina njaay ku ne dem, waaye déedéet tey la waxtaan ak yow ci àdduna, yeela ci àdduna lu bare ba yàlla def itam bi ma demee ba nekk di def wàllu luy nekk ci Dakar ci Cambérène, léeg-léeg su ma toogee ñetti fan ñeent ma dal di ñëw, waaye su ma ñëwee foofu ci kër gi noonu la ñuy bokk toog di waxtaan. mu am yëg-yëg boo xam ne yàlla rek moo ko xam, ku am yëg la. ñaareel sa itam moo di ne ku mën a sagal nit la,
ndax nit ñaar rek mooy mën a am, mooy mbooloo toog nga humilier ko ci kanam mbooloo mi, soo ko defee loolu dafay doy waar. waaye moom yàlla dafa def du may gis mu humilier nit ci mbooloo, dafay sagal nit ci mbooloo. déedéet, man mosuma ko gis dafay sagal nit ci mbooloo. loolu dafa nekk cër bu rëy boo xam bu jafe la, boo xam ne sagal nit boo xàmmeewu ci nag rek, xàmmeewu ci mag, xàmmeewu ci kenn. ba bërki démb bi ndaje ci tudd bi alhamdulilahi rabbil alamin la nga xam ne waxtaan na ko fa ku mel ni Abdoul Aziz sama doom, Cheikh Talla sama doom ma nga fa woon, ñoom ñëpp gis nañ la nga xam ne alhamdulilahi rabbil alamin waxtaan na ko fa keroog. dama am sax man kersa fa ma toog. waaye tabaarakallaahu lii mu yëngu it mu tëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu am ci may gu wér goo xam ne mbooleem génération bi mu bokkoon nag di ko def ñoom ñëpp tey jii kenn déggatu leen ci. waaye yàlla def alhamdulilah loolu itam di cër boo xam nit yàgg na koo ñaan yàlla te amul boobu cër. ba ci des sama mag Amath Ndiaye mu waxit ne moom dafa mës a gëm liggéey. waaw ndax ñëw na fii ci Dakar waaye moom malgré ci cëriñ gi la, waaye dafa gëm li nga xam ni moom mooy liggéey. te liggéey ku ko gëm rek kooku sàmmoonte na ak diine, sàmmoonte na ak ngor, waaye sàmmoonte na itam ak du jël mukk maanaam kii def liggéey, maanaam kii nga xam ne liggéey la gëm, kooku yàlla def na du soxlal kenn ci ay mbiri boppam, daf koy doy sëkk su ko defee nit ki bu liggéey rek ci lay amee dignité yi nga xam ci la koy amee yëpp ci la koy am. yàlla def na nag yooyu yëpp yàlla defal na ko sama mag Alxaaji Njaga Njaay. yàlla def itam alhamdulilahi rabbil alamin mu ñëw nekkati suñu xalifa boo xam ne moo njëkk a yëkkati itam cër yi nga xam cër na ko mu cëral na ko ñëpp muy kër gi. alhamdulilahi rabbil alamin mu wuute it sama mag Alaaji Naar nga xam ne li ko waroon lépp def na ko, lépp def na ko. waaye lu ci nekk nag ku ñëw rek ak li ko yàlla def mu doxalee noonu, ku ñëw ak li nga xam ne nii mooy yoon yi nga xam ne ak ña ko cay jàppale moom lay tëral pour mën a doxal liggéey bi. waaye mu ñëw doxal liggéey boo xam ne alhamdulilah moom itam tabaarakallaahu liñ koy ñaanal rek mooy yàlla yàggal ko ci suñu kanam. yàggal ko ci suñu kanam ñu yàgg ci gannaawam. waaye di ñaan yàlla mi nga xam ne dara taxu ko, yéene ji nga xam ne moom la am alhamdulilah ci jàmmoo, ci bennoo, waaye alhamdulilah rabbil alamin ci defare yëpp yàlla na ko yàlla defal bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. moo tax bi ma jógee rek samay mag laa xam yi ñoom ñëpp nag ma am ci ñoom cofeel, am ci ñoom respect, am ci ñoom woor ma boo xam ne ni yàlla moo ko def ci man ci ba may xale nga xam ne xaw ma sax booba aqi mag ak rek wala wekk gu ñu war a jox mag ak rek. waaye yàlla dimbali ma ci loolu ba tey jii defe naa war a mën a xàmmee nag àq ji nga xam ne am na ci diggante mag ak rek. waaye moom nag dama ko jox benn cër boo xam ne ak benn cofeel boo xam ne yàlla rek moom moo ko xam, ba tax na alhamdulilahi rabbil alamin mënuñoo wax sax ci ay mbiram, mënuñu wax mukk ci ay mbiram. waaye daal nañ ko ñaanal, waaw dañ ko ñaanal yàlla rek, nañ ko ñaanal yàlla. waaye qualité yi nga xam ne boole na ko daal ak li nga xam ne daal yàlla def na mu jaar ci ba ñu egsi fii alhamdulilahi rabbil alamin mu yàgg bégg nit Baye Soose Njaay ci tànt, ndax góor gi sama bàyyi tëgg yonent bi rek moo doon bëgg-bëggam. waaye loolu yàlla def itam mu daan ko def ba mat sëkk, daan góor sama Baye Soose toog alhamdulilahi rabbil alamin mu waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay mada ba góor gi bég lool fa tabarakallahu bég. loolu nag dafa doon loo xam ne itam rëy na rëyaay goo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin mu nekk nag royukaay ndax royukaay am ko fu mu jaar ci li ko yàlla may ci wàllu xalaat, ci wàllu xel, yàlla rek moo ko xam. yàlla def na itam bu ñu toogee toujours boo ñu toogee jotaay rek mbaa nga fekk ko ci mbooloo da nga fa am loo jëlee ci njëriñ, da nga fa dégg loo musul dégg,
da nga fa jëlee ci njëriñ lu rëy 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 da nga ko fa jëlee. kon nag man moom la may wax mooy situation àdduna ak jamono ni mu tëddee mooy waral waaye su ma sañoon bés bu ne danaa toog ak moom ab jataay doonte fanweeri minute la danaa toog ak moom. yàlla xam na ko su ko defee ma déglu ko dana am loolu bu ko waxee rek su boobaa dama ci daal di jëriñu lu wér a wér yàlla day def ma daal di jëriñu ci loolu. yàlla nag lii moo ko soob waaye xol yi wumpante wuñu benn yoon wumpante wuñ ko benn yoon wumpante wuñ ko wax ci moom daal lu jafe la xam naa ne daal kenn ku ne day ñëw rek wax la nga xam ne loolu la ca xam wàcc ca la ca des waaye alhamdulilahi rabbil alamin man sama mag Alaaji Njaga wax ci moom ba mu jeex ci yi nga xam ne yàlla defal na ko loolu man mënuma ko. damay wax rek li nga xam ne alhamdulilah gis naa ko dund naa ko boo ko defee keneen it andi loolu andi ko yàlla xam na ko. ànd bi ma nekkee foofu it ci Dakar léeg-léeg am na xew-xew yooyu dañ ci ànd waaye tubaarikàlla moom daal cër bi nga xam ne itam ba ci quartier bi muy Parcelles Assainies fi mu dëkkee yàlla def na koñ bi jox nañ ko benn cër boo xam ne benn respect boo xam ne loolu liggéeykat dëgg ku liggéey ci wàllu yàlla liggéey ko ci wàllu diine yi liggéey ko ci wàllu maanaam li nga xam mooy doxalin mooy waral ay nit ñoo xam bokkuñu waaso bokkuñu ay sant bokkuñu askan bokkuñu dara waaye ñoom ñëpp àndandoor jël seen baat jël ko teg ko ci sa loxo loolu ku yorut makaarimal axlaax mënu ko am. koo xam ne yorut loo xam ne ni itam yàlla ak may na ko mënu ko am. woyof gi itam alhamdulilah ci lu wér luñ ci wax rek mën naa koo seede. bokk na ci bi ma nekkee Linguère dama fa tabaxoon kër waaye bu ma fa dëkkee keroog dafa ñëw Linguère mu ne day ñëw seet si ma keroog mi ngi ànd ak aada siin bu ciineen keroog lañ ànd ñëw ba kër ga muy lu rëy ci man. mag bu dérangé woo ñëw seet si rek dafa rëy lool ndax dana la sagal yow ci sa bopp waaye dana la sagal ci kanam say dëkkandoo loolu yëpp Alaaji Njaga def na ko tabaarakallahu ca Linguère loolu mu def ko. bu ñëwee doxo ba itam taxawaay bu mat sëkk waaye fi mu tegoon ni sama mag Alxaji Aliou Naar Ndiaye alhamdulilahi rabbil alamin maaruuf lu ñu xam ne toog nañu moom ci digg mbooloo ba tey lu ñu réeroon ci Alaaji Naar mu yëkkati ko wax ko ci kanam mbooloo mi ñëpp di ko dégg. alhamdulilahi rabbil alamin mu topp ko it bi keroog bi sama bay nelawee ci sarax sa keroog As Mbay moom moo yoroon micro bi di waxtaan ak nit ñi As Mbay bi gaañu te dëkkoon fii ci Mbuur. waaye bi nga xam ne ni sëñ Naar mi ngi toog moom moo njëkk a jaayante ak sëñ Naar Alxaji Aliou Naar radiyallahu anhu wardaahu. yàlla def itam am na ci bés boo xam ne itam man dama ko wax ne ko man kat damaa bëggoon dem Dakar fekk moom mi ngi jàppoon yoonu Dakar waaye otoom daf ko andi woon Jolof waaye daf ko bëggoon a bàyyi foofu jël beneen oto ndax amoon na émission daara bu mu war a def waaye bi mu xam ne man dama bëgg ñëw Dakar ci woyofam ci mbaaxam mu ne ma léegi kon dama yóbbu sama oto. gannaaw demee na noonu sama oto laa yóbbu waaye dafa am benn émission bu may def ci rajo bi noonu la ñëwee daara bi ñëw daara laa ko fekk bi ma ñëwee mu def émission bi ba ay 11h minuit ci guddi émission bi jeex alhamdulilah noonu lañ àndee keroog noonu jaar ak yàlla ba Dakar waxtaan ba yegg ci Dakar waaye woyof kay kenn mënu ko wax ci Alaaji Njaga noo xam ne yàlla defe na ko ci moom alhamdulilah mboolem ñi nga xam ne ay nit lañ mi ngi waxtaan ak ñoom. fa tabarakallahu maanaam xamewut ku amut waaye ku nekk la mën a toog ak mën a waxtaan ak yow waaye mu la waxtaan ak yow itam mu digal lu baax alhamdulilah bokk na ci itam bés bu ma marqué ci moom ndax bés boobu laa mas a gis lu ma musul gis dafa am benn sarax bu amoon xool te boobu maa ngi nekk xale ndek am naa fukki atit waruma ko passé wala boog ca laay tollu jëm kaw. léegi sarax boobu bi mu amee sama baay daam si la bi nekkoon Linguère moom ab mécanicien la bu fa nekkoon moo abal góor gi sama baay benn oto boo xam moo ko war a yóbbu mu boole ko ak ñaari gaay yoo xam ñoo ñëw jël si ñu ànd ak sama baay ñu jëm Xooxol bi ñu demee ba ci montagne Xooxol yi oto bi am na problème boo xam ne am na ko ba vitesse yi mënatul tab bi oto bi paan ba daanaka ñu ngi seen Xooxol waaye oto bi paan ñu nekk ci di defar ba oto bi jagul benn yoon waaye boobu 11h jot na sarax bi war na passé
sama bàyyi nag ci fitna bi nga xam amoon na ko maanaam ci ni nga xam mooy xaatar bi mu amoon ak jàmbaar gi newoon ci moom mu jóg rek ak doxo ba xooxal ni mu soree mu ne fay ñibbi ñëpp ñu topp ko ñu fas yéenaat dox nag wuti doxam keroog laa mos a ànd ak sama bàyyi ci yoonu dox maanaam muy dox ñu ànd ak moom nii waaye mi ngi sonn day sonn ndax dox ci mag ci yooyu jamono dafa yàgg. waaye bi ñu ñëwee ba tuuti rek ba egsi boori kant ak Maodo defe naa ni ci guy góowu bala ñu fay egsi lañ seen oto buy ñëw dañu jékki-jékki rek oto bi gaare rek muy sama mag Alaaji Njaga boobu defe naa marque 204 la wala muy 204 la marque 204 boobu mu amee woon keroog moom la yore alhamdulilah mu ñëw daal di jël sama bàyyi bi mu ñëwee gaare góor gi ne ko kooku maxtaar la ko góor gi daan wooyee daal di dugg kontaan mu daal di taal keroog lim teggil góor gu keroog foofu ci coono yàlla rek moo ko xam loolu de mën naa ne bu ko yàlla fa yàlla jaga day yaakaar naa ne kenn xamul doon ndax avant muy ñëw boobu sama bàyyi sonn na ci yoon wi loolu te lépp nag góor gi dafa ne rek day wàññeeku ñibbi ci doxa ba ñu ànd ak moom di dox loolu yëpp yàlla defal na ko tabaarikàlla moom daal li ñuy ñaan ci yàlla rek mooy yàlla eggale mébétam yàlla def itam ñun ñi ay rakkam ci gannaawam yàlla bu mu gis mukk lu ko naqari ci noonu waaye yàlla def na itam fi mu bëgg yóbbu sama kër baay bëgg faa yóbbu mbiram sama papa bëgg faa yóbbu mbokk gi alhamdulilah yàlla na yàlla defal ko ba mu egg fa mu bëgg ko lëre gi ñu wax itam ci lu wér mën naa koo seede kër sama mag Ibra Jaara Njaay jamono bu lu mu guddi fa lay fanaani lu mu guddi fa mu la fanaane kóllëre démbam yi itam ñoom lay am tey jii loolu moo tax it royukaay la dafa am ko xam boo ko amee rek am royukaay ndax boo ko xoolee gis ñoom amoon démb mën naa ni kër sama mag Ibra Jaara Njaay kër soxna Fatim si la mii ñuy wax ni noonu la amee ñoom wóllëre ak mboolem ñu ngi ko am foofu yëpp benn bu ci nekk alhamdulilahi rabbil alamin yàlla def na mu taxawee ko taxawaay boobu mu nekk sag bu rëy ci noonu sag la jàgg sag la ci noonu ci wàllu xatib bi loolu day am dafa am koo xam day du ko mën a bind rek mën a wax du ko mën a wax it mën a bind waaye mu yàlla daf ko defal bu taxawee ci kaw bu kanam mbooloo waa alhamdulilah bu waxee rek tabaarakallahu nit ñi danañ jàjju waaye danañ bég da nga yëg ci ñoom itam ak yàkkawliku ak bëgg koo xam bëgg nañ ko sama mag Alaaji Njaga Njaay tabaarakallahu te nit ñi itam yàlla def na jamono ji wax ak ñoom dafa jafe waaye moom yàlla dafa def mu mën a wax ak ñoom waaye bu waxtaanee itam képp koo xam yéegaloo nga fa ab sag mu sagal la ba nga siggi tabaarakallaahu kon sag la ci nun bu rëy ndax wa amma bi nihmati rabbika fa addis loolu ku xool xam ne fiilul amar la wa amma bi nihmati rabbika fa addis xéewal gi la yàlla xéewal yow yonent bi sax som bi ko yàlla ne ko xéewal gi ma la xéewaleen man yàlla na nga ko waxtaane yàlla du la xéewale ba noppi nga noppeek moom waaye waxtaani ko jullit ñi xam ne lii lu baax la ñu roy ko yal na yàlla yàgg loolu bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah man Demba Adam Ndiaye maa ñëwaat rek nag pour def ay seede ci xalif général Doxooba muy suñu papa El Hadj Njaga Njaay yàlla na ko yàlla yokk wér fi may tàmbalee mooy xalifa bi ku am kóllëre la ku oyof la. ñaari baat yu dinaa ci insister parce que dama ci joxe misaal Baye Njaga wax na ko waxati ko fu mu mën a fanaan ci ëttu Jolof bu dul jàng kër Ibra Jaara Njaay lay fanaan loolu wax na ko ba tey firndeel na ko fu mu mën a ñëw ci Jolof laa wax bu fanaan jotee lu dul ay jàng kër Ibra Jaara Njaay lay fanaan loola mu xamal ma ne ma dañ ko fee fekk muy baax boo xam ne bi man sa Baye Njaga fas yéenoo ma ko teggi mukk ci àddina du ma fekki mukk Ibra Jaara Njaay ca barsax rasulullah ne ko jaar naa Jolof fanaan naa fu dul sa kër loolu man Njaga ñemewu ma ko wax na ma ko lu dul benn du ñaar te it da koy jëfee benn biit woyof gi mooy mënoon na ñëw jigéen ñi génn néeg ñi ku mel ni Joxu Njaay génn néeg bi jox ko mu tëdd wala ñoom jiyee parce que beneen bâtiment bi macha allah bâtiment bu mag la waaye déedéet bu ñëwee pantre bi nga xam ne bii bâtiment bi sama yaay nekkoon ak sama bàjjenjee ca pantre ba moom foofu lay fanaan foofu mooy néegam foofu mooy dalam
ku mës a ñëw ci kër gi doo fekk Baye Ndiaga lu dul ci pantre boobu loolu nag nit ko ooyee fa koy def mënoon a wax na dayo bi ma am ak fi ma toll ak li ma yàlla may du ma ñëw mukk ci kër Ibra Diarra Ndiaye di fanaan ci pantre waaye foofa lay fanaan woyofu googu lu jara sàmm la lu am solo ngi noonu ba tax ne am na kóllëre ku oyof la beneen seede bi may def ci Baye Ndiaga it mooy wax dëgg yàlla nit ku ñàkk ki ñaan la nit ku bëgg mbokk la ñàkk ne ki ñaan ndaxte nit bu la defalee lu baax nga wax ko wax dëgg yàlla amoo ak ki ñaan fu mu toll day wax ne man Ndiaga de lii ma am gannaaw ba yàlla wéy Ibra Diarra Ndiaye la moo ràng saret moo sama Baye Ablaye Ndiaye wër tund Jolof yëpp di ko dalee xogee kaaji ba barke ji fu ne dafa fa daan yóbbu ba ci génne nag mbajeen ràng saretam ànd ak sama Baye Ablaye Ndiaye ñu dem ñu di ma tàntal loolu xam nga ku koy wax ñàkk ki ñaan a tax nga di ko wax mënoon na wax ne wax dëgg yàlla lii de sama Baye ma ñaanal wala lii de nii la demee wala naa la demee waaye déedéet moom da koy wax ñëpp di ko dégg kon nag ku ñàkk ki ñaan la te itam nag wax dëgg yàlla ku bëgg mbokk la di koy firndeel mooy daaw sunu Baye Ablaye Ndiaye nga xam ne Demba Aram moo ko jur moom la jox paas mu dem Makka ba mu ñëwee it lam ca def muy lu rëy lool yóbbu ko Makka mu ñëw mu yóbbu ko Jolof ba pare fekkee nga ne la ga keroog bu ma ñëwee sax xale yi dañ doon tooñ naan ñun de suñu maam Ndiaga tey da doon yebbi li mu def fii tey ku yebbi rek ko koy def taxaw ci digg ëtt bi noonu nag tey moom damay yebbil sama mag xam nga ne loolu ku baax moo koy def ku bëgg mbokk moo koy def mënoon am ñeneen ñu mu yóbbu waaye Baye Ablaye moom mu yóbbu xam na Demba Aram ak soose may sa ñoo bokk benn bay mu jël doomi bayam yóbbu ko Makka loolu de lu rafet lu ko bëgg mbokk koy def tey nag yemul foofu at mu jot dana am ñu yóbbu Makka loolu muy lu rëy loo xam ne lii ku ko yàlla defal sant suñ borom ba tax na il faut ñu koy wax ci ëttu Ndiayène Farba bi parce que lu baax dañ koy weer kon xalifa bi loolu bokk na ci li muy def waaye ku nekk xam na ne Baye Ndiaga ku ko xam rek da nga koo xam ci tagg yonent bi sallallahu taala wa sallam rasulullah sallallahu taala wa sallam loolu nag yàlla may ko ci nag lool ba tax na am na ñaari qualité yoo xam ne yi ñëpp bokk nañ seede ne Baye Ndiaga orateur la Baye Ndiaga parolier la loolu nag xel a koy def parce que am na ñoo xam ne ñii tey bëgg nañ di taxaw ci wax ci mbooloo waaye mënuwuñ ko am nañ xel am nañ maanaam xalaat am nañ ay idée mais nuñ koy mën a génnee mu taftaloo rafet ku ko dégg xam ne kii li mu wax am na solo loolu lu jafe la kon Baye Ndiaga côté boobu yàlla da koo may dëgg parce que fu mu taxaw mbooloo mu taxaw wax ñëpp si ñi oral moom wàllu oral moom macha allah mbooloo mu taxaw lépp lu mu ci wax kenn di ko dindi kon orateur bu mag la parolier it maanaam day wax boo xam ne bii toftale jekk rafet te du xool dara du bind du def dara xanaa taxaw rek di wax mu mel ni rek robinet buy xelli macha allah loolu nag ku amut ak may doo ko mën di tax nit ñi léeg-léeg ñuy wut avocat lu mel noonu moo tax da nga am dëgg te dëgg gi doo ko mën a wax da nga toog sax xam ne yow mii kat lii ngay wax nii dëgg gu wér péng la waaye na nga ko mën a waxee ba mu jub ba ku ko dégg ay la yéwén kii li mu wax dëgg la loolu lu jafe la loolu moo tax léeg-léeg ñu wut avocat pour jotti la sa wax gën a leer gën a rafet gën a tegu ci yoon loolu nag wax dëgg yàlla may na ko Baye Ndiaga kon daal xalifa bi ñu ngi koy ñaanal di wax ne kontaan nañ trop nag ci moom ci jëf yi muy jëf ak it boo demee seeti ko ngeen toog waxtaan dana indiwaat dana la nettali yoo xam ne yi ci mag yi lu mu fekkee yoo xam ne yu am solo la te loolu vraiment ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax ci taxaw bu muy taxawu mbokk yi yu yëpp ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax. jamono ji sax su ma jumul ma nga doxoo ba di yeggale projet yi nga xam ne am na ko pour defaraat doxoo ba yàlla na ko yàlla kattanal may ko wér ba fi mu bëgg yóbbu doxoo ba mu yóbbu ko fa ba doxoo ba mel ni Touba doxoo ba mel ni Tivaouane doxoo ba mel ni foyer religieux yi nekk ci Sénégal ak ci bitim réew yëpp lu rawaana woon naa ko ci yokk bi si kanam asalaamaaleykum wa rahmatullah.
asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. maa ngi nuyu sama mbokk yëpp waa Aar Parba. man la imaam Amar Ndiaye bu alxaji Soose Ndiaye. waaw sama mbokk yi léegi nag bisab tey bii dañ koo jagalee alxaji Njaga Ndiaye muy sun xalifa bu alxaji Soose Ndiaye. moom la ñu jagleel samedi bi pour ñu mën a waxtaane tuuti ay jaar-jaaram waaye nag xam naa ne danañ ci xawaloon pañ trop ci wax ci alxaji Njaga parce que waaye li tax ñu sawar ci wax ci moo di alxaji Njaga ñu bari xam nañu amul defe naa ne benn jolof-jolof bu ko xamut particulièrement Parba donc waxtaan ci jafe na jafewut parce que waxtaan yu mënul gudd ba passé alxaji Njaga ku baax la mënul gàtt aussi ba passé alxaji Njaga ku baax la loolu nit ñëpp xam nañu ne alxaji Njaga ab xolam yaatu na trop nit ku mën a supporter la nit ku baax la. alxaji Njaga ñëpp xam nañ ne liggéeykat la dooleem rek la yaakaar ñaqam lay dundee kenn ku ne xam nga loolu aussi que ci ñi alxaji Soose jaboote ci ñi mag ci la bokk parce que moom moo topp ci alxaji Naar mu topp ci te toppoon ci alxaji Naar dafa génn àddina alxaji Njaga topp ci ñu bari nag dañoo defe ne alxaji Njaga moo topp ci Naar waaye am na keneen ku dox digganteem ak alxaji Naar kon na ko nit ñëpp xamee loolu li ñu xam daal ci alxaji Njaga mi ngi ñëw Dakar gii 1962 ci la ñëw Dakar bi mu ñëwee Dakar aussi que mi ngi nekkoon usine ñaari tali la nekkoon fa la nekk 1962 1963 nag demeer dana ba am métier mooy bi muy ñëw Dakar fekkoon na ko mu mën a dawal mu maîtriser oto bu baax parce que sama papa kenn ku ne xam ne Jolof kenn di ko foon a am oto amoon na benn camion bu ñuy wax ca jamono yooyu 23 heures alxaji Njaga moo daan tegale ay ngeganaay di ko dawal kon bi muy ñëw Dakar boobu fekk na moom moo mën a dawal oto xam ci oto lu bari alors que bi mu ñëwee 1962 fii ci Ndakaaru 63 automatiquement ci la am permis de conduire bi mu amee permis de conduire 1964 65 mu nekk di liggéey ci taxi bagage di jël ay bagage di livrer comme kenn ku ne xam nga taxi bagage donc loolu la def 1900 bi mu amee permis de 63 64 65 léegi bi mu dawalee taxi ba 65 mu dem ci benn ñu embauché ko ci benn entreprise bu ñuy wax Colas benn entreprise la boo xam ne comme ni moo taale di liggéey maanaam da daan liggéey ci ay tali ay goudron ba mu ci nekkee daf ci nekkoon camionneuse maanaam oto camion la fa daan dawal yi def béton bi la yore woon entreprise baa ngi tudd Colas ñu affecté woon ko dëkk bu ñuy wax Xombal boo paasee Thiès alxaji Njaga def na foofu temps bu gudd boo xam ne liggéey na foofu ba 65 ba 69 ci camion yi la nekk ci affaire yu tali ci la doon liggéey léegi bi mu ci nekkee 69 mi ba 71 ci la dugg ci benn entreprise bu ñuy wax Sotrac 71 ci la nekk ci la dem Sotrac alors que commencé fa liggéey léegi bi mu jógee bi mu nekkee Sotrac automatiquement ci la ñëw Grand Yoff en 1967 79
67 ba 79 mi ngi Grand Yoff kër sunu mag ju baax yàlla na ko yàlla yokk ay leeram yàlla na ko yàlla yóbbu ci aljana yu kowe muy alxaji Ali Ndiaye kenn ku ne xam na ko Grand Yoff képp koo xam ne que ab jolof-jolofoo boo ñëwee Dakar defe naa ne ci këram ngay dal kenn ku ne xam nga ko mu jàppale Ndiaga yore ko ci kër gi ba 1979 ci la Ndiaga am këram Parcelles Assainies ci la door a toxu dem Parcelles Assainies bi mu demee Parcelles Assainies ca la nekk ba fii ñu toog di waxtaan ak yéen loolu mooy parcours bi nga xam ne Alhaji Ndiaga def na ko bi mu ñëwee Dakar léegi nag mu am benn métier boo xam ne moom la ko def naa ne moom la nit ñëpp di déglu moom la ko ñëpp xamee parce que Alhaji Ndiaga dafa mas a amee métier mooy maanaam ñu xam ne chauffeur la embauché nañ ko ci ay entreprise jaar na entreprise bu wax Colas di defar ay tali jógee na fa encore ñëw na liggéey na ci taxi bagage liggéey na aussi ci am taxi boppam liggéey na encore ci beneen entreprise boo xam ne bu ñuy wax Sotrac kon ñu xam ne loolu jaar na ci muy problème mu zahir boo xam ne alors que Alhaji Ndiaga jaar na ci donc beneen bi nga xam ne alors que nag daf koo jël ci wajuram muy Alhaji Socé kenn ku ne xam ne métier am mooy sikkar maanaam foo ko fekk mi ngi téye kurus foo ko fekk mi ngi sikkar foo fekk sama papa Alhaji Socé mi ngi nekk di wëy Alhaji Ndiaga nag foofu la jëlee wëy yooyu muy def nga xam ne ci la ko addina bi yëpp xamee waaye yàlla defal ko ci encore beneen rusxa boo xam ne benn alal bu am solo la mooy yàlla daf ko caa defal ak may gu wér boo xam ne yéen Alhaji Socé ñun ñëpp moo ñu jaboot waaye kenn ku si nekk xam na ne booy joxe sa identification li ngay njëkk wax mooy man la Amath Ndiaye doomu Alhaji Socé Ndiaye waaye Ndiaga fépp fu ne Ndiaga nit ñee wax ne doomu Alhaji Socé Ndiaye mais du yow yaay présente sa bopp Ndiaga moo wutal identification boppam donc mu nekk nit ko xam ne kenn dafa mës a gëm liggéey dafa lépp lu mu dugg aussi que daf ciy dugg ak fulla daf ciy dugg ak fayda waaw léegi nag alors que ci gàmmo yi nga xam ne ci lañu gën a xam Alhaji Ndiaga mi ngi ko commencé depuis basse âge maanaam bi mu nekkee xale lan ko daan tegal ay tabure wala ay gën di ko tegale muy taxaw di jàng di wax lu kenn mënul dindi donc mu nekk ak may jolof bu dee fukki jàng mooy gàmm mooy am jolof xamal ne juróom-ñett yi Alhaji Ndiaga moom moo koy gàmm nee na ma mi ngi njëkk a gàmmool suñ benn jigéen bu ñu wax Khady Diop nag buñ ko waxee xam naa ne ñu bari peut-être duñ ko xam waaye mooy yaayu Maguette Seck di jigéen ju baax jigéen ju bëgg a doxoo ba jigéen ju bëgg a maamam jigéen ju bëgg ay najaayam di def lu ne kenn ku ne xam na ne Maguette Seck gaynde doxoo ba la ak rakkam ji ñu wax Ndey Seex Seck nga xam ne ñoo bokk métier ma ngay ñëwee ca marché Linguère Alhaji Ndiaga nee na seen yaay moo tudd Khady Diop ci moom lan ko njëkk a baasale Linguère mu gàmmo ci la ko Jolof xamee ci gàmmu googu mu amoon nag ñaari leet naa ci moom ñaari kilifaam yoo xam ne dañ koo encadré woon yoo xam ne ñun ay xale lañ ci kanamam waaye fekkee nañu ci lu bari kenn ki mooy kan mooy sunu frère sunu grand frère muy Ibra Diarra Ndiaye kenn ku ne xam ne dafa amoon doole trop ci Alhaji Socé moom rek moo mënoon wax paa bi sama papa defal wala bay mu def kooku ci ñi njëkk a encadré Alhaji Ndiaga ci la bokk keneen ki mooy kan mooy suñ cousin bii génn àddina barki démb yàlla ko yàlla xaare aljanna muy Alhaji Talla Gueye xel mu bari bu Alhaji Ndiaga di doxal ci conseil Talla Gueye lu jóge ak Ibra Diarra ñaar ñi ñoo ko encadré woon ñaari liggéeykat lañ yoo xam ne liggéey rek lañ gëm aussi que seen kilifa muy Alhaji Socé ñoom ñoo encadré Ndiaga Ibra Diarra wan ko Jolof tegal ko jàng yi ci ay loxoom wax ko ne ko lii ak lii ak lii boo ko defee puisque ñoom ñaar nit la ñoo xam ne seenam xel
tabaarakalla donc ñaar ñooñu nekkoon nañ ay référence am yoo xam ne man loolu bi may xale teg naa ci sama bët parce que Ndiaga du wax ñaari baat te waxut Ibra Jaara wala mu wax ñaari baat te waxut Alhaji Taala Gueye donc muy ñaari nit yoo xam ne daf leen a respecté woon trop man loolu xam naa ko ñi ko jàppale ci addinaam ci la bokk donc ñi ngi ñaanal muy Alhaji Taala Gueye Alhaji Ibra Jaara Njaay yàlla leen yàlla yokkal seeni leer parce que ay nit yu baax lañu. samay bokk samay xarit yàlla dimbale nañu ba mujj nañu localiser Alhaji Ndiaga Ndiaye ma nga fële doxoo ba ñu bëgg ñëpp déglu ko teewlu ko bu baax a baax parce que wax na ci daal wax yu am solo ñi ni ñaanal ñëpp képp koo xam ne daal li Alhaji Ndiaga Ndiaye ñaan yàlla na ko yàlla def ci parma ñim ci ñaanal yàlla na yàlla nangu ñaan gi yàlla ñu yàlla defal jàmm kontaan nañu trop ci journée bi xam naa ne jeexagut wa asalaamaaleykum wa rahmatullah na ko ñëpp déglu audio baa nga noonu. salaamaaleykum wa rahmatullah man Alhaji Ndiaga Ndiaye bu Alhaji Soosu Ndiaye bu doxoo ba nekk xalifa Alhaji Soosu Ndiaye bu doxoo ba yàlla dogal nag ci seen xalaat bu rafet ñoom dañu ne li xew ci réew mi nga xam ne fa tabarakallahu bu nit nekkee di dund boo defee ay njekk wala ay teraanga duñu la gërëm duñu ko wax duñu ko seede ba nga jógee fi ñu door la tëral ci buntu jàkk nag naa nii la meloon nag naa la meloon ku nekk di door da commencé wax say mbaax te mënoon koo def jiitu bala ngaa génn àddina li ñu war a def mooy nañ tànn mag ñi nga xam ne ñëpp ci Njaayeen Parba la ñu bokk ñu laaj leen seen palmarès maanaam seen jaar ñu wax ko nit nag wax dëgg yàlla loo ko xam mu gën laa xam boppam ndax balil insaanu ala nafsi basira yàlla dafa wax ci alxuraan ni doomu aadama kenn gënu koo xam boppam léegi nag comme nit kenn gënu koo war a xam boppam wax dëgg yàlla kon nit laaj ko boppam ci bi muy dund mu wax la ko moo gën mu pare ku ne nga di fa dem di taxawaalu naan ko loo xamoon ci moom mu naan la diwoo ma wax nangam ak diwoo ma wax nangam. tey nag ci man la ñu ñëw di ma laaj man daal Alhaji Ndiaga Ndiaye laa tudd di doomi Alhaji Soosu Ndiaye mu tuddee ma magam Ndiaga Maysa Alhaji li ko ci indi mooy dem naa ziyaare ji yonent bi en 1986 booba temps màkk matagul sax 1 million booba 820 000 lañ cay demee sama wërsëgu bopp it nag laa ca demee woon man musuma dem màkk wala benn teraanga ci àddina boo xam ne bii du yàlla ngi dogal ci sama ñaq laa ko amee ba ma ñibbisee it sama wajur loolu la ma seede mooy loo am lew na la parce que tagg yonent bi ak liggéey rek loo am ci nga ko amee waaye tàllaloo kenn loxo te ku ne ñi ma xam ñëpp it xam nañ loolu. bi nga xamee ne juddoo naa ca Njaayeen Xaali it bañ jógee Njaayeen Xaali en 1956 booba xale laa waaye bokkoon naa ci ñi ngankoon nag li doon doxal kër gi lañ toxu si fii ci Grand Yoff boo fekk na maa ngi jàngal Alxuraan maa ngi fi jógee nag 1962 jaar Kaolack dem Dakar jaar kile Malem Ñaani jógee fa dem Dakar bi may dem Dakar nag yóbbaale naa sama ñaari métier waaye benn nekk gu ci woon boo xam ne bi am na kayit benn métier bi moo doon yóbbaale naa fa mën a tagg yonent bi bu wóor yóbbaale naa fa it mën a dawal oto lool ndax ba ni ma am permis amut fenn foo xam ne def naa fa njàngam oto wala dara wala kenn maanaam aw ma patron ci oto ndimbalal yàlla la ak sama baay amoon oto bu yàgg ma jàngee ci ba mën ko yóbbaale naa fa it neex baat gu ànd ak mën a wëy lool ci dem ci daayira bi yàlla ubbil ma ca buntu yëm ma ca ubbil te loolu laa nekk ba wut sama rajo bopp di ko luye di dem ci daayira yi maag loola ak di liggéey ba yàlla may ma jëndal sama bopp oto gannaaw bu ma amee permis en 1963 le 28 mai 1963 ci la am permis bi ma amee permis poids lourd la Ale Badara Ndiaye bii fi jógee bu yàggul moo ma ko libéré woon passé ma permis Thiès booba temps boo jógee Dakar fukk ak juróom ngay fay pour ñëw Thiès fi laa daan passé si bi ma ko amee 1965 ci laa am transport en commun ba tey Ale Badara Ndiaye moo ma ko libéré yàlla na yàlla seera ay yaxam ba ma ko amee ba pare ci laa am libéré taxi commencé di taxi 65 66 67 68 69 laa bàyyi taxi ñu embauché ma Colas xëy na ku mel ni
Alaaji Mortala Ndiaye dana ko xam ndax ci yooyu la yëngatu booba temps ñoo daan defal goudron yi ak Sans le Fèvre ak dragage ñoo fi nekkoon booba jamono waaye nag collacé leen ëppoon doole foofu laa nekk di dawal camion di jël ay xeer di jël goudron di yóbbu Ngunjaan gannaaw gi ñu affecté ma xombal ma ne xombal ba ma fa nekkee ba jógee fa ci laa door a embauché Sotrac def naa fa 29 ans ba ma fay laata retraité fekk na ma am sama agrément transport en commun loolu lépp nag maa ngi ko booleeg di wër ci réew mi ak bitim réew def ay gàmmo di ko boole ak sama liggéey fa tabaarakallaahu ci loolu laa nekk ku ma xam ci ma xam ndax bi may laata jógee sama kër bàyyi lépp lu ma waroon a jàng naa ko fa tabaarakallaahu ba xam ko muy wàllu alquran muy wàllu charia mooy lu ma war a xam daal la ma ca war a xam naa ko ca ba yàlla dogal ci dogalam bu rëy ba ma nekk Ndakaaru Parcelles Assainies bi may dëkkit maa ngi njëkk dëkk Usine Ben Tali maa ngi fa dëkk 1962 boobu ma leen wax ba 1967 laa toxu Grand Yoff kër Alaaji Ali Ndiaye waaye même rythme rek laay doxee mooy maa ngi ci daayira yi maa ngi ci gàmm yi maa ngi ci liggéey bi maa ngi ci yu mel noonu di ñëw Jolofit di gàmm si fii doxoo ba ak yeneen yu mel noonu yàlla dogal 60 bi ma fa nekkee ba 79 amoon naa kër ca cité millionnaire waaye am ndoxum yu ca dugg ba ma amaat kër Parcelles Assainies maa ngi fa toxu si le 12 juillet 1979 laa fa toxu si nekk fa it ca dëkk ba cër yi ñu fay séddale yëpp it yàlla xam ne bu ci ne sama cër nga ca bu dee jumaa ja ca ña ko maanaam maay vice président ba te it ca wàllu imam yaag yooyu yëpp it am naa ci cër bu ma ci yàlla defal ca wàllu quartier ba it du ma chef de quartier ba waaye ña nga xam ne dégg am ñëpp ñoo féete ci loolu yàlla dogal na ma amante woon ak ñoom ci loolu lay doxal di doxal ci loolu ba fii nu toog di wax nii gannaaw gi nag bi nga xamee ni bii di nga am yàlla dogal na tey actuellement ci fii nu toll sama mag Alaaji Naar Njaay jógee fi ci at mi passé 2016 ca koor ga ñu def ma xalifa Alaaji Soose Njaay fii may defee bande bi maa ngi nii toog ci doxoo ba janloog jumaa ji maanaam su fekkoon ne lu ñu may laaj la nag may tontu dana gën a yaatu waaye dama leen résumer rek sama jaaruwaay samay njaboot ak samay soxna ñëpp ña nga ca Ndakaaru ca sama kër Parcelles Assainies unité 5 numéro 401 di ñaanal nag association Parba boobu liñ ci bëgg yàlla nu ko yàlla may nun ñëpp di sensibiliser képp kuy doomu njaayeen wala nga sosoo ci ko sosee ci njaayeen wala famille bi ak askan woo ci mën a sosoo waaye nag ci nga bokk sa place nga fa nga ñëw nu fexe ba jël ko ndax kenn ku ne danoo toll ci jamono joo xam ne kenn ku ne la nga moomul sax yaa ngi koy xëccoo waxuma la nga moom te comme nun xëccoowuñ luñ moom waaye lii nuy wax suñ maam yeeg suñ maam mataar yëpp fa lañ juddoo yàlla denc leen fa ba jamono bii suñu xel dajaat ci dégg nga am ñëw yeesalaat dëkk boobu ñu ngi ñaan na ñëpp ñëw jàpp ci Mortala ngi ciy def lu mu mën ci wàllu ak bokk di ko ñaanal yàlla aw fan yàlla na ko guddale bu fekkee ne nag la mag ña waxoon ci kuy defaru bokk da nga gudd fan dana gudd fan lool Sëriñ Tuubaa benn waaye dafa ñëw ne ko Mbàkke damaa bëggoon a gudd fan de mu ne ko defal ñett te moytu ñett mu ne ko laan mu ne ko fexeel ba bul dog ak bokk bul tas yaakaar waaye bul fecc wóllëre nit kuy fecc wóllëre nit kuy dog ak bokk nit kuy tas yaakaar du gudd fan mukk kon nag moom kuy defar la loxoom fekkeewul ak bokk xalaatam fekkeewul ak bokk moom Mortala mën-mënam fekkeewul ak bokk moom daal yàlla na ko yàlla fay ngir ak bokk la yàlla waxoon daal wa taqoo laaha allazi tasaaluna bil arhama mi ngi koy sàmm yàlla na ko yàlla sàmm ci barki yonent bi ñu ngi leen di ñaanal di présenté yi ñu ngi ko def nag fii ci kanam famille bi yëpp ñu ngi toog yàlla nu yàlla may nu teew na gën déwén ci barki yonent bi ci ñi ko def nag ci collaboration sunu rakki bopp ji nga xam ne na ko Sëriñ Mansour waxee woon mooy sunu rakk ji sës ci nun rëkk te duñu rëkk mooy Amban Njaay yàlla dafa maa booleeg moom keroog ba mu juddoo la nekk sama xarit ba fii nu toog fii ma toog di wax nii amaat musunoo werante musunoo am problème barki démb rek maa koy nettali xale yi te nekku fa ngénte sax musu koo def tuddal boppam doom daf naan ma ku ma koy tuddee loolu amatul ci jamono ñi ko jur sax boo duñ la ko defal waxuma laa koo xam ne yéen a bokk ndey ak baay tam man boppam ba pare yàlla na ko yàlla defal jàmm bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu